dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. kaddu yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkateeti ci fitna gi ci campagne électorale bi yéen kaay yu bari moom lañu xëy yeggeeñu ca Le Soleil. président de la république ne képp ku sooke boobale fitna maanaam nga cay responsable na nga waajal assumer ndax yoon dana def liggéeyam ak parti boo mën a bokk. ca réew mi quotidien président de la république di woowee politique yi ci responsabilité woo leen it ci ñu dakkal fitna gi tàmbale ci campagne électorale bi. fitna gi fi jotoon a jóg nag président Bassirou Diomaye Faye ca laas ne ña ko sooke moom yoon dana def liggéeyam ca ñoom. kaddu yooyu it la yëkkati ca libération ne yoon dana def liggéeyam ak ña def ñaawteef yooye parti bu ñu mën a bokk. journal boobay di yeggee ñu woote gi niroog yedd gi mu yëkkati jëme ci way politique yi yëkkati it ay kaddu ci contrat ak waa Power bi ne daanu ko tëggaat renégociation boobale contrat tax le quotidien ne Diomaye sort la tête de l'eau ca boobale bi yéene kaay njiitu réew mi naan intérêt Sénégal danañu ko sóoraale bu baax a baax ci contrat beeg ni nu koy tëggaatee léese ko ci tëggaatub contrat ak waa Power booba soxal usine de dessalement d'eau bi nga xam ne nguur gu bees gi ko dakkaloo la mu ca gis mooy ak waa Power dañu koo dàq mu jaar ci bunt bi waaye wëlbati ko awaat ci palanteer bi dugg. journal bi ne audience bi Ben Salman accordé président Bassirou Diomaye Faye moo indi décrispation booba waxtaan ba jur juboo gi leen yóbbuwaat ci tëggaat booba lépp contrat tëggaat googa njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne saoudien yi ànd nañu ci def nañu sax offre bu gën ba nu njëkkoon def li mu def nag moom njiitu réew mi di yëkkati kàddu jëme ci way politique yi ak a dànqaafoo ko yeddaate lii quotidien na mu ko gisee mooy Bassirou Diomaye Faye ngay sol mbubbum président wam enquête ne moom kay territoire am lay délimité ndax ma ngay gën di wane ne moom mooy njiitu réew ma nga itam gën a féete kaw yëf yu bari. journal bi ne lépp ngi doore ci Birame Samba Ndiaye mi nga xam ne dégg na ci lu ne waaye booba ba tey enquête gis na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngay yokk sorti ya di gën a yëkkati kàddu wone ne moom mooy njiitu réew mi wone itam kilifteefam. journal bi ne ba mu jugee Arabie Saoudite barki démb moom président de la république yëkkati nay kàddu jëmee ci campagne électorale gi ak fitna gi ci jolli gannaaw ba mu yeddee woy politique yi nag dànqaafu na ne ñépp ñu responsable ca yooyu les violence nanu waajal assumer ndax yoon dana def liggéeyam. wàllu yoon sax di justice Alioune Tine ca Sud Quotidien gis na ne mi ngi dox ci jamonoy Diomaye ji ca boobaleb yéene kaay mu ne les lignes bouges ba muy càmbar gouvernance su président Bassirou Diomaye Faye. libération moom ba tey ma nga ca càmbar gouvernance su Macky Sall yéene kaay booba xëy ci mbiram marché gré à gré yu ñu tëgg diggante 2019 ak njeextalu mars 2024. journal booba ne IGF moo faram fàcce nanu caxat-caxatee 5240,8 milliards de francs CFA maanaam juróomi junniy milliards yu teg ñaar téeméer ak ñeent fukk. waxtu woowa ca l'observateur procureur CREI ba woon Aliou Ndao di def ay révélation yu rëy ci nanuy def ba sàcc alalu réew mi waaye itam junniy milliards yi Ousmane Sonko ne fekk nanu ko ci benn compte ak yéenay tëj Macky Sall kaso. l'observateur it wax ci mbiram Ahmed Ndoye mi dem kaso ndax ñàkk permis waaye itam faux et usage de faux. journal bi dikk ci détail audition wu policier bi ko joxoon fausse attestation maanaam jox Ahmed Ndoye këyit guy wone ne am na permis te dara du ca dëgg loola yéene kaay bi ne ab enquête interne moo ko wone. journal booba it wone ci xëtam gu njëkk Ousmane Sonko muy mooñ yéene kaay bi ne moom Sonko démb moo doonoon ennemi public numéro 1 maanaam ñépp moom la ñu bañoon waaye tey ñépp moom la ñu bëgg yéene kaay bi ne woy politique yépp a ngi daw wutali ko ni weñu gis suukar wëlbatiku nag jàngat naka la Ousmane Sonko def ba sukkuloo ñooña yéene kaay booba it defab taxaw seetlu ànd ca ko psychologue ak sociologue ci woy politique gu Sénégal ak ni ñuy doxalin muy indi yenn saa ñu leen di xeeb ñu des ak Ousmane Sonko mi nu Vox Populi ne indi nay leeral it ci li waral ñu affecté général Kandé Sonko ca Ziguinchor ga mu ne woon di meeting yéene kaay bi ne fa la xamle ne jamonoy élection présidentielle bi am na ñu doon def seen kéemtalaay kàttan ba boobaleb élection du yegg mbaa président Bassirou Diomaye Faye kenn du ko installé mu ne nag loola ab rapport la bu nu fekk ci taabal ji waral ñu jël dogal yi nu jël Ousmane Sonko it dànqaafu na képp kuy wax ci coowal Casamance li di xam daay gi ne boo mayiwul kaso ngay nëbe Cheikh Yérim Seck tontu ko ci Les Échos ne ko kon waajalal sama cellule ndax coowal Casamance li gisuñu luy teeñu wax ci Casamance ci Sénégal la bokk te ñun ñëpp ñuy ay sénégalais lépp lu soxal réew mi nag Cheikh Yérim Seck ne ku ca war a wax daa ca wax Yoro Ja ne Ousmane Sonko noona mu waxee wonewul lu dul irresponsabilité am ndax kilifa warta waxee noona mu waxee ca Direct News jamono jooja Amadou Ba naan Ousmane Sonko wax ji dafa bari liggéey àndul ak wax gouvernement ci action lañu koy xaar source aane campagne électorale bi kay kurpeñ yaa nga cay taw jóge ci jàmm ak njariñ jëm ci Ousmane Sonko ak Diomaye ak Pastef tribune ne te du woy politique yi dong ndax commerçant yi paysans yi di baykat yi ouvrier yi ak chauffeur yi ñépp ngay jooy naan dëkk bi dafa metti yéenekaay bi ne ndaw ñi mag ñi jigéen ñi ñépp ànd ci ne réew mi doxut lépp a taxaw boole ko jafe-jafe yu yokk yoor bi naan waxtu woowa Ousmane Sonko càmbar na jafe-jafe yam ci bët saalumu Sénégal wane ca yéenay saafara yenu ca am jaare ko ci plan Diomaye pour la Casamance Ousmane Sonko ca booba lépp journal di xamle ne booba lépp plan jagleel nañu
ko fukki milliards ak juróom ci at mi fas yéene koo jàppale askan wi ba nu génn ci coono gi nu ne. Ousmane Sonko it xamle ne ñaar téeméeri milliards yi ArcelorMittal ameloon Sénégal nguurug Macky Sall juróom-ñaar fukk ak juróom képp la ca jot. Ousmane Sonko ne luy tolloog junni xëy nag ña ngi koy xaar ca pôle sud ba waaye luy tolloog juróom benn fukk ci téeméer boo jël di 60% nee na ci askan wu Kédougou la jëm. journal booba des ak ñun ci bët saalumu réew mi xamal ñu ne sàmm sa kàddu ma nga woon Sédhiou. Anta Babacar Ngom yéenekaay bi ne défendre urgence boobaleb région la woote xamle ni ne ca la ñuy taxaw bu ñu demee assemblée nationale. lii quotidien ne sàmm sa kàddu contrat de législature kay la tëgg ak askan wu Kaolack. Macky Sall nag dana jegleel askan wu Sénégal ab bataaxal talaata ji moom mi jiite li sa takku wàllu Sénégal. lii quotidien mi nu ko yeggee ma nga nuy xamal ne it banque mondiale génnee na benn milliard ak lu teg ngir walloo ko ñalooru ca mbënn ma dexub Sénégal jur. géej gi moom mi ngi wéy di faat. libération ne île bu Niodior ñàkk na ay doomam yu bari yu waroon gaal jëm bitim réew. réewum Sénégal nag Casamance rawatina li koy suqali ca le quotidien Amadou Ba naan liggéeyoon nanu ko xalaatoon nanu ko lépp ngi ci sunuy tiroir nguur gu bees gi bu bëggee liggéey mën na koo jëfandikoo. laas ne moom kay ay pig dëgg la Amadou Ba doon sànni Ousmane Sonko ca fulaadu gam demoon. ñu des ca boobaleb journal bu docteur Oumar Gassama gynécologue di waxee mbir yu doy waar ci octobre rose bi mu ne ay jigéen testé nañu leen ne leen da ngeen a am cancer te fekk na daara jotu leen. muy artu ci campagne octobre rose yeeg yenn saay nanu koy defee. yéene gi Macky Sall moon ci def 3e mandat njiital conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara cay indi leeral ca enquête ak yeneen yéene kaay muy wax naka la ñu génnee ñetteelu mandat booba ci xelub Macky Sall. ca Vox Populi moom Mamadou Badio Camara njiital conseil constitutionnel ne ay tension ak pression yu baree bari amoon na laajoon nañu it sunu xalaat di avis xalaat bu nu joxe ci nu mu gën a gaawee xamle na ñetteelu mandat mënta ne. Mamadou Badio Camara nag mu ne conseil constitutionnel waxtu woowa def na la mu war a def te loola yépp mu ne méngoo na constitution méngoo it ak loi électorale yu Sénégal. ci gàttal mu ne conseil constitutionnel la ko waroon jamono jooja yépp def na ko ñun duñ def lu dul ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.